bësal fii ñu bind s'abonné bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baram bi nekk bës sem. épisode juróom-ñaareel bi am na ku yónnee message Aminata di ko xamal ne Duudu mi am na lu mu lay nëbb loo xam ne waxu la ko waaye message boobu nag xamul ku mu doon ak mbir mi lan la. ba tax loolu mu daal di jaaxle lool toog ci néeg bi xalaat lii lu mu war a mën a doon. waaye nag xalaat na ne comme juboo na ak Duudu fi mu ne nii bu fi nekkee di ko waxaat ay waxi message wala dara su boobaa ñoom ñaar seen diggante mën naa jur coow loo xam ne coow lu rëy lay doon te bu boobaa mën naa jaare sax mbir mépp daat fay jaare jeex. ba tax na mu xalaat ne lii daal man su yeboo man noppiwaalee ko bañ cee jéem a wax bañ cee jéem a def dara. su doonee mbir moo xam ne dem naa ba tegal sama bopp bët su boobaa ma xam ne message bii li muy wax dëgg la. waaye nag su fekkente ne tegaluma ci sama bopp bët ma bàyyi noonu moo gën muy indiwaat ay jafe-jafe. ci noonu Aminata yëfi mata di xaw koo jàpp tuuti mu daldi ne lii daal baye boo ma wan ko comme nit ñi moom bëgguñ ñaar ñuy ànd nekk doon benn. mën naa doon nit koo xam ne sax fi mu ne nii dama koy def bu ko neexee mu def ko Duudu ngir yàq sunu diggante. daldi woo Duudu. bi mu woowee Duudu mu daal di ñëw mu daal di koy wan message bi daan ne ko lii ma def nag jubluwuma ci dara jubluwuma ci tuumal la wala dara waaye dama laa bëgg xamal ne la rek nit ñu bari saa yu nekk diggante bu ànd lañuy bañ ngir yàq ko te ki may yónnee lii bis mën naa ñëw mu dox yónnee la dara ci man loo xam ne ngir yàq sama diggante ak yow lay doon. te comme man ak yow ñi ngi ci jàmm dama bëgg lu demee nii su demee ba nar a ñëw ci yow na nga xam ni ngi ciy doxe ndax man de lii jàpp ma ci dara dama jàpp ne yàqkat rek moom moo koy def. noonu laa naroon a bàyyi message bi waaye dama ne baye boo ma wan la ko waaye nag bi loolu amee ñu jàpp ne Duudu moom daf koy daldi dëggalal xamal ko ne ko loolu moom dëgg la. waaye nag mu daal di tuurati Aminata wax ju dul jeex ndax moom deretam dafa gaaw a tàng lool mbir mu ndaw rek mën na cee xuloo yàq la ci loo xam ne kenn dootul xam lu mu doon ndax dafa bari ci nit ñi ñoo xam ne ñu compliqué la ñuy doon lépp loo leen wax rek ñu gisee ko neneen mu daal di ne ko mu ne ko yow kon xanaa dafa am loo may nëbbu yow tamit lan moo tax nga wan ma lii xaw ma loo keree la xaw ma loo def nangam ba pare bi ma jéem a njëkkantoo naan ma su fekkente ne yow jot nga message ci man bul ko gëm ndax sàngam ak sàngam kon yow xam nga ne am na loo may nëbbu. yow nag saay-saay ak caga giñ doon wax ci yow ak bon giñ doon wax ci yow yépp mi ngi ci yow man sax lim wax ji bari tey moom sama diggante ak yow moom mbir yi day daal di fin rek ñu noppalu. ndax li ma bëgg mooy nga jël say bagage nga génn sama kër dem abal ma sama kër ma pare ci yow nga noppalu man ma noppalu. yow ba ma dundee ak yow ba tey dama sonn bégguma awma ci yow bànneex toppatoo woo ma defoo dara xale yu la gën a tooy gën laa neex gën laa baax fopp ñu ngi ci réew mi buñ waxee rek nga sol sa yére yu rëy yii rek di saf lu kenn xamul. wax ji laa dootul man sama biir kër waaw sama kër moom bis boo fi génnee na la leer na fukk mën naa ñëw te ñu la dàq gën laa dàq say gën laa def lépp dama bëgg nag tey jii nga jël say bagage abal ma nga génn sama kër daal di dem. Aminata daal di ne ko ay Duudu yow lii nga may añale lii nga xam ne yow lu ne wax nga ma ko lu ne def nga ma ko ma toog di muñ saa yu ma naree jël dogal kenn ku nekk jéem na ma détourné sama bopp ngir ma dem ci moom waaye lépp dama toog rek di muñal naa la fu nekk dugg naa fa ngir lu defar sunub sëy man ak yow waaye tey jii nii añale woo ma dara lu dul jëlal say bagage nga génn sama kër. boo ci yemoon sax mu neex nga booleeg di ma xas wax ju ñaaw ju nekk nga wax ma ko waaye nag dinaa jël samay bagage tey génn sa kër daldi dem sama yoon na nga xam ne fépp fu mu mën a doon yàlla moo fa nekk dinaa muñ te yàlla tax. fayoon naar bi xoromam benn yoon waaye nag yàlla baax na kii di Aminata daldi génn kër gi daldi dem yoonam. bi mu demee nag Duudu daal di toog daal di wax ne alhamdulillahi rabbil alamin tey jii sax ma daal di far man noppalu ci sama diggante ak Aminata
wax ji bari na nekk fii lu ne ma dugg fi xale yu tooy yu rafet yu baax yi ñi ngi ci dëkk bi ma tànn xale bu mool gën koo tegu ci temps gën koo def lépp takk ko andi ko fii ci sama biir kër gi muy daagu gën koo mokk pooj fopp daldi ne xaaral sax ma woo Seex ma wax ko daldi koy woo xaritam téléphone bi mu ko woowee rek mu daldi ne ko xanaa yow sa digganteeg Aminata nga may doyeti mu ne ko lu la xamal loolu tey jii de surprise bu neex sax laa la ciy wax mu ne ko surprise boobu mooy ban surprise mu ne ko dama laa bëgg a xamal ne la man bàyyi naa ko mu dem yoonam ndax dama sonn ci wax ji Seex ne ko bàyyi mu ne ko waaw bàyyi naa ko ngir man ma mën a noppalu ci ay mbiram ak ay dossier mu ne ko na nga xam ne day tey jii def nga lu ëpp na nga xam ne day bàyyi nga jigéen joo xam ne jigéen ju baax la te kenn gënu ko te it yaakaaratuma ne di nga am keneen ku mel ne moom Duudu ne ko Seex man dama sonn ci Aminata te man sax bu wax ji jeexee sama mbëggeel daa mujjoon demeetul ci moom noonu kon nag foog ma bàyyi ko dem xool leneen Seex ne ko man daal li ma lay mën a xamal mooy def nga lu ëpp te loo xamante ne waroo ko woon a def ndax sa soxna si gis nga xam nga ne saa yu nekk yow sa deret dafa tàng coow yi ngeen jot a am lu ci bari mbir yépp ci yow la jóge te gis nga ko da ko doon muñ saa yu nekk muy wut saafara ngir sa diggante ak moom te it nag lenn fii laa la koy teel a xamalee nga xam ko jigéen ñi bis boo ci takkee keneen na la leer na lii nga doon teg kii nii moom du ko nangu te bu boobaa ciy jafe-jafe rek ngeen di dëkk man nag li ci sama xalaat wax naa la ko. lenn rek lañ la ñaan soo ñu bëggee yokk doole nga abonné seen vidéo bi te bàyyil ñu benn commentaire ci suuf. ñoom ñaar ñu daal di xuloo ci téléphone bi ba tàng lool kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar daal di couper sa téléphone. Duudu daan ne man dey kenn mënatuma jële ci décision bi ma jël xam naa ne daal damay noppalu fekk am na xale boo xam ne bu rafet la lool koo xam ne jamono yi nga xam ne Duudu dafa nekk ak Aminata ci jafe-jafe yi moom Duudu dafa bëggante woon ak moom ñoom ñaar fu nekk daan nañ fa ànd di fa dem lu nekk daan nañ ko def ñoom ñaar waaye nag ci kaw da ko doon nëbbu Aminata ba noppi di tuumaal Aminata ak di yàq deram te jamono yi muy tuumaal Aminata ak di yàq deram moom mi ngi woon ci lu ko neex Duudu nag daf koo daldi bëgg lool xale bu jigéen boobu nag mi ngi tudd Mami Njaay moomu nag la Duudu ne moom lay takk ndax moom moo gën a rafet kii di Aminata moo ko gën a tàng gën koo jonge gën koo def lépp te Aminata moom ay yére yu rëy rek la daan sol waaye kii di Mami Njaay moom ay dangal lay def di sol yéreem yu baax yoo xam ne moom noonu la ko bëgge ba tax mu ne ci moom lay dugg daal di koy takk andi ko ci kër gi ngir faje ko meram ngir wan Aminata ne ko su bato demee bato day daal di costé ba nga xam ne man jar naa lool su ma la génnee ku ma neex mën naa koo daal di indi ci sama kër ak xaritam yi nga xam ne yedd nañ ko ba tax na mu daal di woowati beneen xaritam ngir waxtaan ak moom ci kii di Mami Njaay ngir ne moom lay takk waaye bi mu wootee waxtaan ak beneen xaritam mu xamal ko ne ko man dey kii di Mami Njaay mi nga xam ne man nekkoon naa ak moom ci jamono bi may nekk ak Aminata moom laa daal di bëgg a takk andi ko ci sama kër gi ndax moom gis naa ne ku ma bëggoon la te man tamit bëgg naa ko lool te ñun ñi ngi woon ci sunu jàmm nekk ci lépp ci jamono bi nga xam ne man maa ngi nekk ak Aminata xaritam boobu xamal ko ne ko tee ngaa def ndànk soxna day doonul loo xamante ne lu nuy yàkkamti la wala nga bëgg fee takk jabari faj mer te man day lenn rekk laa lay xamal de muy na nga xam ne jigéen moom su fekkente ne sëyu leen ngeen ànd di génn di dem fu leen neex di def lu leen neex su boobaa mënoo xam ay jikkoom dëgg-dëgg du la wan li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg jikkoom tey koo xam ne yow ànd nga ak moom lu ne def ngeen ko fu ne dugg ngeen fa ndax kooku noonu su fekkente ne takk nga ko indi ko ci sa biir kër
te yow xam nga ne kii ngay bëgg a takk ku vulgaire la ci loolu nga ko xamee ba takk ko ba bëgg ko cee takk indi ko ci sa biir kër ndax boo ko fi takkee indi ko fi loolu mbaa wóor na ndax du nekk di dugg ci yeneen yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon. man daal su ma doonoon yow damay bañ a daal di gaaw a takk xool def ndànk xool jigéen ju baax ndax sëy moom dafa doon mbir moo xam ne lu yàgg lay doon su fekkente ne li nga bëgg am nga ko waaye su fekkente ne dangaa paraxi rek ba dugg ci mbir moo xam ne xamoo ko wala maîtriser woo ko rek di nga dugg ci loo xamul te nag kii moom bis boo ko xasee ba takk andi ko fii lenn rek laa la ci xamal xam nga ne mënoo gaaw a tëb génnee ko noonu ndax bu boobaa say noon dinañ la reetaan ndax génnee nga ci lee yàggul nga dugg ci lii daal di ci génnaat kon nag su ma doonoon yow damay teey jël sama temps lépp lu may dugg ak lu mu mën a doon ma xool ko seggaat ko doog cee dugg. Duudu ne ko man daal lenn laa lay xamal fi mu ne daal moom laa bëgg te moom laa bëgg a takk indi ko ci kër gi man nekk ci sama jàmm. kum waxal nga wax ko loolu mu daan ne ah waaw nga ne ko kon bisimilah yaa ngi noonu mi ngi noonu takkal waaye nag Duudu continué na nekk ci loolu ba mu yàgg mu daal di takk kii nga xam ne mooy Mami Njaay andi ko ci kër gi. ñoom ñaar ñu nekk ci seen jàmm ju neex lool nekk ci seen kër gi di dund seen dund gu neex seetu gu neex nekk nañ ci ñoom ñaar. Duudu nag di ko xamal ne ko man dey maa ngi soog a dund ajjana ba ma doonee am Duudu ba tey man ajjana ju mel nii mosuma ko dund man daal yéex naa génn ci sawara si ma nekkoon daal di daw ñëw ci ajjana ji. mu daal di neex ci ñoom lool ñu nekk ci seen ajjana nekk ci lu leen neex di dund fu leen neex ñoom ñaar ñu ànd fa dem. Duudu woowatul ay xaritam lijjanteetu ci kenn ndax bi muy bëgg leen a takk woo na leen wax ak ñoom kenn ku ci nekk ci ñoom daal di koy wax li nga xam ne mooy xalaatam waaye moom nanguwul woon a diglu seen xalaat ba tax na mu ne ñii daal sama àjjana ji ma nar a dund lañ ma nar a yàqal moo tax woowatu ci kenn dégganteetu ci kenn faaleetu ci kenn. ñoom ñaar ñuy dund lu mat 2 mois jàpp 3 mois daanaka 3 weer jàll na waaye léeg-léeg ki nga xam ne mooy Mami daal di tàggu Duudu ne ko dafa am fu mu bëgg a dem léeg-léeg mu génn dem yenn saa tamit su Duudu génnee Mami day génn léeg-léeg Duudu jiitu ko ci kër gi wala bu demee tàggoo dem fenn day xaw a guddee lool waaye Duudu yooyu yépp bëggul woon cee gaaw a wax dara. mu dem ba seetlu ne yooyu fi mu ne mi ngi tàmbalee bari te Mami saa yu ñëwee ci kër gi léeg-léeg su toogee ak Duudu day gis ñoom ñaar bu ñu toogee mu sëgg ci téléphone am muy gis muy bind ay message. Duudu dem na nag ba loolu fees ci xolam lool ndax moom nit ku mën a tàng la lool mu daldi ne ko waa Mami man nag jamono yi léeg-léeg li ngay génn dafa bari lool wax ko ci waxinu sedd te it damay gis su fekkente ne dangaa ñëw toog ak man lu ci bari sa téléphone ngay sëgg rek di bind ay message loolu doo ko bàyyi. Mami ne ko man lan moo tax may bàyyi loolu bi nga may takk fekkoon nga ma xam ay nit daan bindante ak ñoom message di wax ak ñoom xanaa doone ma bàyyi nit ñi de. mu ne ko te nit ñi ngi may tereet man danga maa fekkoon ma xam ay nit daan dem ci ñoom kon fokk may dem ci nit ñi te it dinaa bind samay message. Duudu ne ko loolu nga may tontu daal di këf téléphone bi xool gis mu doon ay message yoo xam ne yu doy waar la yoo xam ne yeneen jigéen yeneen góor la ci doon waxal. Duudu ne ko lii nga may añale tey yow yaa tax ma bàyyi jigéen ngir andi la ci sama kër gi ngir nga toog fi sëyal ma ngay dem di ma def nii. daal di xeex ak Mami Njaay dóor ko dóor yu metti ci biir kër gi bi mu ko dóoree nag dóor yu metti Mami Njaay xamal ko ne ko na nga xam ne day tey ngay mujjee dóor man bokkuma ak jigéen ñi nga xam ne lu la neex nga daan def ak ñoom di leen dóor ak di leen wax lu leen neex su fekkente ne ñooña amuñu ay mbokkit man na nga xam ne man ku bari ay mbokk laa te am naa ay mbokk te mbir mii nag na nga xam ne duma ko bàyyi nii mu sedd
dinaa la porte plainte tëj la ci kaso bi ba nga xam ne man am naa ay mbokk. na nga xam ne nag man nekkuma fi naan ay kii sama jëkkër la duma ko porte plainte wala nangam li tax nga may dóor di nga ko rëccu te na nga xam ne dina la wex xatt. daa di génn kër gi dem yoonam. mu daa di def ab plainte kii nga xam ne moom mooy borom këram di Duudu daa di jël plainte bi andil ko kii di Duudu jox ko daa di jël ay bagaasam ne ko comme yow ci kaso bi dong nga nar a dee te sa kër gi xam nga ne man awma jotu toog fii di la fi xaar wala dara man moo xam may nga ma sama baat moo xam mayoo ma sama baat plainte naa la. daal di jël ay bagaasam dem yoonam bàyyi ko fa. bi mu plaintee Duudu nag daal di toog ci këram jaaxle lool xamul lenn loo xam ne fi mu ne nii moom la daal di war a def. mu toog di jaay gëree ne du dem wuy ji plainte bi nga xam ne moom lañ ko daal di def. ba tax na mu toog ci këram ba bis bi nga xam ne waxoon nañ ko dafa war a wuyu si ci plainte bi daal di weesu. Duudu demul fenn. police daal di ñëw ci kër Duudu fekk Duudu mi ngi toog. ñu jàpp Duudu daal di koy dugal ci seen oto yóbbu ko. ñu tëj Duudu ay fan yoo xam ne dañ ko daal di tëj. bi ñu ko tëjee nag daal di koy mujj àtte ginnaaw bi ñu ko àttee tëj ko kaso diir boo xam ne moom da koo daal di war a tëdd te li ko teg mooy soxnaan si mu mujjoon takk muy Mami Njaay mu tëj ko dem bàyyi ko fa. mu doonoon mbir moo xam ne mu doy waar la te metti ci Duudu lool. waaye nag bi nga xamee ne ay xaritam ak ñépp yëg nañ lii nga xam ne soxnaam su ñaareel si moom la daal di def Duudu yóbbu ko ca kaso ba tëj lu ko fa génn dem yoonam. képp ku ko dégg rek li muy xamle mooy man dey lii bettuma woon benn yoon. ndax soxnaam see di Aminata lim doon dund ci këram ku ne war na koo xamal ne ko keneen du ko nangul benn yoon ak coono yeeg fitna. waaye nag bàyyil mu të moom defal rek daal di gis. Duudu tëdd na kaso soxnaam dem na bàyyi ko këram wéet na kenn nekkatul ci biir kër gi. ci noonu nag Aminata ginnaaw bi nga xamee ne moom tàggoo na ak Duudu ba iddaam jeex. geneen góor gu baax goo xam ne yàlla da koo dénk mu bari teraanga lool da koo daal di takk. bi ma ko takkee nag Aminata fi mu ne nii tàmbali na dundaat yaram wi sensé na fi mu ne mi ngi doon beneen nit boo xam ne bu rafet la lool mànkiwul dara fi mu ne nii. lépp lu mu doon jàmbat ak coono ba mu doon dund ca Duudu rek fi mu ne tey jii nii moom bànneex bu neex lay dund. ndax ki ko takk bépp luy xeetu teraanga defal nag ko. saa yoo xam ne sax day génn dem beneen réew day ànd ak moom yóbbu ko fa. mu dund tey jii mbégte ak teraanga ju neex joo xam ne mi ngi sax di continuer. mu nekkoon lii di sëyu naqar. ñu andi nag lan lañ ci war a mën a jànge ci lii. muy góor ñu bare bari dañuy yor soxna soo xam ne su baax lay doon muñal leen defal leen lépp am seen yërmande ñu koy teg lépp muy muñ. waaye nag da ngay gis ne ku góor ci jigéen ji da koy doon ku soof lool ndax moo doon soxnaam su njëkk muñal ko léppam. waaye da ko fay bàyyi di xool yeneen jigéen ca biti ak leneen. du faale soxnaam si mu bàyyi ci biir kër gi balaa xam ne am na soxna dëgg wala nit ku baax koo xam ne muñal na ko te nangu na koo séyal rek mu daal di koy wan ginnaaw. kon nag képp koo xam ne am nga soxna wala muy jigéen ju baax mu leer la ne kii ba ngay ñàkk amoo dara ak lum ci mën a doon rek mi ngi toog di la muñal lu ne yaa ngi ko koy wax ak di ko teg ci deram mu lay muñal war nga xam ne kii ku baax la. te ñu bari day nanguwuñ loolu te xalaatuñ ko. bis bu la àdduna wala seytaane jayee ba nga bàyyi ko dem dugg ci leneen lii dal Duudu rek tey jii mën na laa dal. rawatina ñi nga xam ne dañuy jàpp seeni soxna di leen fitnaal di leen dóor di leen teg ay musiba yu metti
lii day war nañ cee jàng ba képp ku ci am soxna su baax nga fonk ko te jox ko cër balaa lii nga xam ne dal na Duudu tey jii mu daal di lay dal. di leen wax ngeen xaar ñu ci yeneen épisode yoo xam ne dina gën a am solo yi di leen jariñ di leen wax ngeen abonné te ñuy xaar King Taalif moo fi ñëwoon ngir jox ko tëx te na tax ndax tax mu fox dox ba nax baa ñépp dégg nam